kon carte yi daal mooy li nga xam ne moom moo njëkkoon a nekk financement daara ji ñu demati ba ci yàgg ñu boole ci parrainage bi ngeen di dégg ñu koy wax sëñ Isaaxa moom moo génne xalaat boobu daal di koy tasaare ñu bari tam di ci dugg ku mën a am benn maam jaar jël ko joxal ko 3 junni par weer at mi nekk fanweeri junni ak juróom benn 180 000 loolu tamit ci lii dundal daara ji ci la bokk ak leneen li nga xam ne wax naa ko nga xam ne fu nekk rek kenn ku nekk rek yaa ngi ci am yéene ngir ñëw dugal ci sa alal ndax da ngay xam ne fi ngay def te gisoo ko xamoo loolu war nga caa def ndax yàlla tax ngay def waaye fi nga xam ne yaa ngi gis nag ne fii la jëm si te fi mu jëm si ci alxuraanu karim la te Sëriñ Tuubaa loolu dong la bëggoon bëggul leneen nga xam ne tamit ñi ngi koy defal ñoo nga xam ne doom